Assalamualaikum kay nuy nalen dal len ak jamu ñu door xibaar drama foot info lo ñu door ko ak stade yene kay bi nga xam dal mom dafa dal di indi nga xam mo di gënde Senegal yi manam attaque bu Senegal dal ci lay dal di xey di wax manam liko dal dal moy neena mom dafa dal di am li nga xam mo di jixi jaax ak xel mu ñaka dal ci ñi nga xam ñoo di gënde Senegal yi rawat na ñi nga xam ñoo fété ci attaque ba ku ci melni Sadio Mané Boulay Dia Nicolas Jackson Iliman Jay ba ci Ismail Sarr ñom ñepp dal lim dal xey lay xam le moy dal dem ñom ñi dal kenn ku ci nekk ak équipe ba nga nekk ay bit dal duggal ko dal lay te mom teena la dal bu baax ndax ki nga xam modou sadio mané djuroom ben match yi nga xam mom la jëk jouer ak al nassr ci la daal di duggal djuroom ben bit waye na djuroom ben match yi nga xam momu ji nak mu nta fexé ba duggal ci manam djuroom ben match ak ñu tégal yo xam da mu ñu fexé ba marqué ci ab bit mom mi nga xam modou sadio mané lool nak kon mom day daal di téy xel daal di indi li nga xam modou ñakare tay ndax bo xolé ñi ngi jëm ci kan bo xam tane ci wër ak fan dong mo ci daal di dess ci attaque bi nak xawa gal goos abib diallo ba nga nek fofé ci arabie saoudie mu ñu fexé ba duggal mom arab ki di sadio mané tamit non waye boulay dia tamit ak salal nissana bu dugule tay bala dugule ci detok ñaari wër soko dugul ki nga xam modi Iliman Diaye ak Ismail Sarr di yek ak daanu di jogu ka daanu mënu ñoo fexé ba def fi darlu aj am ngogn kon dal loolu yépp taxna dal journal bi di stade yene kay dal di indi ñakare dal wax ni dal loolu jurna li nga xam modi ñakare ci attaque bi tañu deggmal ab kan bo xam dal li ci dess baretul manam nima ko waxe won wër ak fan kep mom mo dess ci loolu nga xam mom la nu deggmal Kalidou Koulibaly momit wax na ci journal bi mom dal neena liko gëna neex dal ci Napoli gi nga xam mom la nekkane bu ko def fat diko xolom di gundan dat manam melni wonagu mbott loolu dal neena kéro bi nga xam Maradona dal dina jël ab téléphoneam dal dikay wo mom mi mu dal di wuy muy Maradona neena loolu diko bo fatte ba ay li nga xamanteni ci moy aduna bi tukki ñu dal di ñew ci ki nga xamanteni ci moy di record yene kay dafa dal di indi ki di Pape Matar Sarr ak ki nga xam modi Nicolas Jackson ñom na dañu war ni renkum manam dajé fofé ci Angleterre mu soxol Chelsea ak Tottenham bu Pape Matar Sarr ak Nicolas Jackson légui nak loolu taxna dal ñi ngi leen di xaar lool 20h lay dal di am ñu xol kan mo fe gañ ndax Tottenham day dal di wëy nek ci bop classement bu wala nak bo Chelsea day wëy momit di wone ay jalo rek pour mëna dal di yek ci bangaas ci kaw yu kawé ya waye loolu lepp dal ngon dina dal di leer ki nga xamoo di Modlo ak Ama Balde journal bi ñew na ci demb moy lamb ju mag gi nga xam amana fofé ci Arena National Modlo nak dal di cey mujj am ndam lo xam dal ndam lu mu lu reey la ndax dafa dal di japp ki nga xam modi Ama Balde dal di koy door ay courban yo xam dal mi ngi melni Farhat Ndiarmem mom dal lako dal di mujj def ba mujj sax arbitre bi dal di len taxale ñu dal dem far ndek ki nga xam modi Ama Balde mujj na suppu ñenti beuti woom yépp la dal door ci suuma am def kat app ñu dal di jël ndam la dal di ko koy jox ki am ndam demb moy Nice mom nak mom la l'équipe dal di xey fessel ndax demb kat Nice do na football waye nak ak ñi nga xam na Estar René waye Nice mo ci dal di mujj am ndam mom nak da dal di mujj wuy di sanni Caravas ga manam ndax dafa dal di woné won bobom bu baax fofé nga xam modi ci ligue 1 bu française bobelé mom mi nga xam modi Nice ginaaw bu mu dal di jappé dal comme nima ko waxé ki nga xam modi Estar René door ko door yu metti fofé légui nak dal di mujj tok ci la nga xam modi bop classement ko dal fi ñu bop classement ba Nice mom mo ci nek Paris Saint-Germain top ci ginaam Monaco dal di jogo ñew légui dal mom mo dal di am fofé nga xam modi ci France marka yene kay jout Bellingham dal di xey fessel ci xatam bu jeuk di ci wax ni sans Bellingham sans victoire wala sans but lol dal la marka yene kay dal di xamle ko dal bu Bellingham doxé Real Madrid doxol bu doxol ñom duñ doxol comme dal bu ay mbir yu Bellingham taxawé mbiri Real Madrid day dal di taxaw mom nak dafa dal di gañu demb ci li nga xam modi mbag ma blessure dal lolou mom wax ni mom moko dal mom mi di jout Bellingham waye nak Diego Simeone mi mom nak wax na ni mom paré na pour yok contrat fofé ci Atletico Madrid ba 2027 waye nak lolou lepp day and ak manam wañ salaire am manam chomp ci li nga xam mom la ko don fay mom nak mom d'accord na pour chomp ko wañ ko bu baax ndax mu ko salaire am bu 10 la yoron fofé ci Atletico Madrid taxna sax djubo na ci wañ ko ngir fasiyene fa tok agalé fa li nga xam dal moy destin manam ci yara mom mi nga xam modi Diego Simeone ndax yag na fa lol waye nak mi nga xam ñoy di wa Atletico Madrid adoyulun ci ki nga xam modi Diego Simeone ginaaw bu mu len tagate ay at yu bari jël fa lu ne manam day def fa jaloro ju nek ren ji nak ñu gis manam Atletico Madrid taxaw fa taxaway bu am solo and ci ak ki nga xam modi Diego Simeone lolou sax taxna ba deggo amna ci kërëm ak wa kër ñi nga xamni ñoy ngank football bu fofé di Atletico Madrid pour mu dal di fay khatim ak contrat bu 2027 Mundo Deportivo lay daldi dal fekk fa ki manam wa Real Madrid mom nak Mundo dafa wax ni demb dal ngon gu neex lañu gis manam Liga bu saf sap bu neex dal lañu gis waye nak neex gam neex nak ci wa Barca la neex waye neexu ci wa Real Madrid ndax ñom dañu daldi tembu ak seen digëte ñi di wa Rayo Vallecano bu Pate 6 legi nak lolu sax taxna ba manam ñi di wa Barca seenu xel dal gëna dal fofé nga xam modi ca ak classement bobu le ndax ñom ñoo daldi topon ci ginaaw ñi di wa Girona yek bayyi fa Real Madrid kon dal ñi ci ginaaw
Real Madrid sa ku rek rek golé ko ay rek lolé sax taxna ba seen xel daldi dal waye nak journal bi ñëw na ci ki te du muy Vinicius Junior né dal Vinicius Junior marsi am importance yi nga xamanteni ci Real Madrid dañ koy soxla manam pour bëgg ci gañew yu mel non mom mi di Vinicius Junior dal da fay nek waye du concentré day melni mi ngi ci terrain waye neeku ci terrain ndax bëgg football bëgg di tontonté ak ay arbitre di xulo ak ay arbitre bëgg di xulo ak ñi nga xamni ay supporter di waxante melni kuy manam di wañante ay wéx wéx mom dal mi nga xam modi Vinicius Junior lo dal lañu mundo deportivo wax ndax Vinicius Junior dal jot na mo dal sans li nga xam modi comportement fu fay ci liga ba ndax bëgg di football bëgg di tontonté ak arbitre bëgg di xulo ak supporter di wañante ay wéx wéx lu ne ko dugg ci di wañante ay ayib loolu dal soxla woon ko fofé nga xamni modi ci Real Madrid lool la mundo deportivo dal di xamlé sport dafa daldi xey xamna ni wa Barca man nono jibilé contane manam tuti ci ciépi ndax ki nga xam modi Real Madrid nga xam mo ci luji len japon bu yagu rek door len rawone nga xam modi juroomi pogn waye nak pognoyé da muju melni luy bëgg nax say ndax demb kat dono daldi def marsinel sen digënté ak ñi di Rayo Vallecano bu a parti ci taxna sax lolé ñëmel wona ñi nga xam ñoy di wa Barça kon dal fi ñi moom tak na ci lu fit baax moom fi ni dal am nañ yaakaar bu baax ci lolou nga xam modi bop classement ba ndax ci leen ko doon bëgg xañ dal Barça ci ko na dal di ñak lu ñak 2 points demb kon dal lolou yëpp taxna dal ñu dal di am li nga xam ne modi yaakaar ñi di wa Barça lolou ki nga xam modi de nga mame journal bi dal di xam ne ñu ñëw ci sunu lamb nak demb lamb la ju neex jo xam ñi rew mi ñi ko doon suivre diko xaar lamb ji nak ñewna muy ama balde ak modulo lamb jo xam dal yag nañ ko xaar ginaaw biñ ko jappé worna muccu ñu ko seug ndax modulo mi amon ay jafé jafé ci yaram wi tax ñu dal di koy adjon adja giñ ko adja nit wajji wat ko fi adjati ko ndax ki nga xam modi promoteur bi li Nicolas am ay jafé jafé ak yoon ba tax dal lamb ji dembu lan ko dal di muccu adji wat bari ko dem mu jeex ci jamm ken ñepp ñu jamm no violence lan ko dal di bëré lamb la ju neex nak jo xamanteni ci kele mer gañ ndax ki nga xam modi ama balde abiko modulo tim ak ay courpagn door nako muy bëgg dé waye nak biñu len até dem war ñëw ki di modlo dal di nay fekk Ama Balde fi nekk dal di koy encourager waye Ama Balde am oeuf bu tolni féliciter ki di modlo doomu ndayam kon dal mën na ni bobu combat lolu mako dal di rusoon dem fofu ci arène nationale ba nga xam dal danan setlo bu fa combat amé wala buy jeex ñuy buddi bañ bangé di wax ko bangé di sanni ci Allah ba kon dal lool lepp dem némi ko nani am fa ndax sécurité bu mat bo xam dal amna fa demb taxna dal yoy yep mënes nani am fo wala bok xalé yi nga xamni ñoko daan def te yit ñu dal di nek ay mag légui wala seen bop yi leen nek ci bu bokku tak daan def kon dal lool mo fa amon demb ci estade bi nga xam mo estade arène nationale bu Sénégal kon bokku li mo fi gënon def xoss ci ay xibar ñu tagguto ba ci kanam ginaaw bu neex ak rombi